ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلامان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di nuyu waa daaray sëriñ Mbay Jaxate nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo boobu nag ma di ko teg ci loxo mbokk mu tedd, mbokk mu baax, al aqul karim al muxtaram sëriñ Mbàkke Aliyu mu jot lil ma ko ci mboolem ki njëkk a tàbb ci daara ji ba ki mujj a tàbb ci daara ji. xam naa nu am mbégte rek ñëw fas yéene ànd ak yéen ci xasiidak haza jasaul ihsaan lil xudaam. xasida googu lañ fas yéene ànd ak yéen. xam naa nag daa mel ne duñ ko yàkkamti, waaw duñ ko yàkkamti, dañ ko bëgg a teeylu ba ñëpp mën cee jariñ, kuy soog a tàmbali, ki ci digg bi, ki àgg, ñëpp mën cee jariñu. xasida gi nag xasida jasaa'ul ihsaan lil xudaam te moo tàmbale ci alhamdulillahi alladi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaad. xasida googu sëriñ bi mi ngi ko way ci baxru rajas la ko sëriñ bi way. moom itam wax nañ ne sëriñ bi mi ngi ko way lu njëkk muy dem ci géej gi. am na benn riwaay nag boo wax ne ginnaaw géej gi la, waaye bëgg a maanu moo tax ñu bëgg a indi ñaari riwaay yépp. moom xasida gi ñaar fukki bayit la ak benn. ñaar fukki bayit la ak benn. sëñ bi way ko ci baxru rajas. mat moonu xasida gi nag li tax a jóg xasida gi mooy ñaan. sëriñ bi daf ci ñaanal ñi koy liggéeyal. moo tax sax boo xoolee xasida gi na mu tudd rek nga xam ne loolu la jasaawul ihsaan lil xudaam. ñaan gi nga xam ne mooy jaamu yàlla, ñaan gi nga xam ne mooy gànnaayal jullit, sëriñ Tuubaa di ci ñaanal ñi koy liggéeyal. kon rek danañ ci xamee ne liggéeyal sëriñ Tuubaa am na njariñ, ndax lépp luy maye ñaan nga dugg ci biir ñaanu sëñ Tuubaa rek loolu am na solo. liggéeyal sëñ Tuubaa nag dafa bari ay xeet ak ay façon. xam naa du ñàkk ci biir téere bi danañ ci ñëw, waaye sunu jamono ji nag ñu bari moom dañoo yaakaar ne ku am xaalis rek moo mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. da ngay dégg ñu ñaanal ma am ay milliards ba mën a liggéeyal sëñ bi. te moo ne mag ñiy liggéeyal sëñ bi ba tax sëñ bi mi leen xasida gii ku ci amul milliard amul de, te am nañ ngërëmam, kon ñu xam ne mën nañ koo liggéeyal ci xaalis, waaye mën nañ koo liggéeyal ci leen lu dul xaalis. tasaare xam-xam, tasaare njàngaleem, mel moom ni mu bëgg, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. waaw yooyu yëpp ay xeet la ci xeetu liggéeyal ko. kon ndaxte moom xaalis ñoru ko woon, bañ na ko ba daawu ko laal. waaw dërëm ak junni ñoo yemoon fa moom. dégg nga dërëmu sëñ mu si sa ndongo la boobu bi mu indee dërëm te dañanteeg seerafaal indi fa junni, lam ca wax borom dërëm bi amoon na yéene indi junni, te man lu ma waay yéene ma ful ko junni. nga xam ne kon mu ne junni bi dërëm bi lay seere te ñoom ñaar dañ faa daje.
li ma bëgg a wax rek mooy Sëñ Tuubaa des na ko liggéeyal ci xam-xam des na ko liggéeyal ci alxuraan des na ko liggéeyal ci nam bëgg ab taalib mel nga mel ko des na ko liggéeyal ci jàng alxuraan des na ko liggéeyal ci xasit yi man gis naa ko xam dafa génn Sëñ Tuubaa mu ne ko ndax bëgg nga maa liggéeyal liggéey bu mel ne ba ma diw bu liggéey doon muy Basiru Si sa jaxa kooko ne ko waaw mu ne ko bis bu jot dee ma jàngal ñaar fukki isi bi alxuraan kon nga xam ne kon kooko loolu xidma Sëñ Tuubaa ci ñaar fukki isi bi alxuraan yooyu la koy def gis nga ñoom sëñ Basiru Si jaaxa lañ doon liggéey Sëñ Tuubaa mooy lan ci alxuraan nekk ci daara kaamil ji di jàng di bind alxuraan kon yooyu yëpp lu ñu mën a liggéeyalee Sëriñ Tuubaa la kon xasida gi sëñ bi da ciy ñaanal ñi nga xamee ne ñoo ko doon liggéeyal ñoo ko doon defal xidma kon xam naa tey rek dañuy jël bayru njëkk bi incha allah bu fekkee waxtu bi may nañu ko kon sëñ bi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi allati yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi ne mbooleem xaaju ñeent cant yi ñenn yàlla képp rek donc xaaju ñeent cant yooyu mooy ban nag mooy cant gi yàlla di sant boppam nekk alhamdulillahi rabbil alamin nekk alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab yooyu yëpp cant gi sun borom di sant sun borom la hamdun minallahi ilallahi waaye am na cant gu sun borom di sant ab jaamam googu mooy ñaareel waaye am na cant gu jaam bi di sant boromam ci boobu cant gi jaam bi di sant boromam ci la alhamdulilah yu jaasi man ahsana bil xayri wal faasi dugg nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ci sant borom képp rek dong wax ne suñ borom mooy yoon ñeenti cant yooyu yëpp ñeenteel ba nag mooy cant gi jaam gi di sant boromam ñeenti cant yëpp ci yàlla la jógee jëm ci yàlla kon sëriñ bi loolu la tàmbalee ngir lan yonent bi moo ne bépp mbir mu ñuy tàmbali te tàmbaloon ko ci sant mbir moomu dafa kuuñ dafa néew barke kullu amrin di baalin laa yubdax fihi bilhamdulati fa huwa abtar ay xalilun wa naaqisul baraka bépp mbir mu ñuy tàmbale te tàmbale woon ko ci alhamdulillah mbir moomu dafa dog mbir moomu dafa manqué mbir moomu matul mbir moomu dafa néew barke lépp lu ñuy tàmbale di ab julit dañoo sopp mu tàmbale ko ci bismillah ak sant yàlla kon sëñ bi loolu la tàmbalee xasida gi nga xam ne wax naa ko ci Bahru Rajas la ba noppi di xasida ak ñaan kon alhamdulillahi lati yu jaasi bari na nag ay xasida yu bari sëñ bi tàmbalee ci alhamdulillahi lati su ma bañu toon guddal dana indi xasida yépp yi tàmbalee loola waaye ba mu waxee la ba noppi lu mu ci indi nag alhamdulillahi lati yu jaasi kon gis nga mu ne mbooleem xaaju ñeent cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy fay ñan lay fay man ñi nga xam ne ahsano rafetal lañ gis nga baatub ahsano ñëw na ci alquran du bari bari lillazina ahsano minhum wattaqaw ajrun azim lillazina ahsano alxusna wa ziyada suratu Yunus lillazina ahsano fi haati dunya xasanatun wa daarul axirati xayrun lillazina ahsanu fi haadihi dunya xasanatun wa ardullahi waasiatun lillazina ahsanu fi haadihi dunya xasanatun wa ardullahi waasiatun wa yujziya allazina ahsanu bil husna kon gis nga yooyu yëpp baatub ahsanu ñëw na ci moom ci alxuraan kon ahsano bi fan lu muy taxawee ay ataw bil fixlil xasani ala wajhil itqaani wa sunfil jamil ñi nga xam ne dañoo dikkee jëf ju rafet ci anamu xereñ ak jëf lu rafet ñooñee la yàlla di fay ñooñee la yàlla di fay kon alhamdu lillahi alladi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaas baatub al xayri ak mafaas
dana ci ñëw. gis nga baatu lafsul xasan rek dafa am ay maddoolaat yu bari ci alxuraan. baatub xasan ak yete xaru ñëw na ci alxuraan bokk na ci baat yooyu alxasanatu alxusna al ihsaanu al muhsinuuna wal muhsinaat alxisaan alxusnu alxasan. bu dee ci afaal yi ñëw na ci ahsana ahsina ahsantum ahsino xasuna tuxsino yuxsinoona xasunat ak ahsanu. kon loolu yëpp baat boobu yëpp ñëw na ci alxuraan nga xam ne alxasanu mooy lépp lu rafet loo xam ne xel dana ko xemeem wala bànneex. alxasanatu nag mooy lépp loo xam ne xéwal la tey bég loo nit di ko am moo xam ci yaramam la wala ci bakkanam la wala ci ay mbiram la nga xam ne alxasanatu safaanam mooy as-sayyi'atu. kon baatub alxasan ak ay xaro ñëw na ci alxuraan ci 194 barab fois 194 fois téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci ñaar fukki barab ak ñeent dafa ñëw bi siixatil fi'li bokk na ci yooyu wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. yeneen barab mu ñëw fa bi siixatil ismi ndeke wa bil waalidayni ihsaan. kon li ëpp ci barab ci baat boobu rek lim ñëw mu ngi ñëw ci siixatu afaala at tafdil wa man ahsanu min allahi sibqatan loolu ñëw na ci fanweeri barab ak ñeent. baat bi ñëw na ci jamhu muzakkar as-salim ci fanweeri barab ak ñeent bokk na ci yooyu wa sanasiidul muhsiniin. baatub alxasanatu rek ñëw na ci alxuraan moom rek ci ñaar fukki barab ak ñeent bokk na ci rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. mu ñëw ci siixatul jam ci ñetti barab bokk na ci innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. baatub alxusna moom itam ñëw na ci fukki barab ak juróom-ñaar bokk na ci yooyu wa kullan wa'ada allahu al-husna. baatub alxasanatu ñëw na lënkaloog baatub as-sayyi'a ci barab yu bari ci alxuraan nekk wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a. waaye baatub alxasan ak yëcca xoroo ci alxuraan dafa ñëw ci ay maxna ñu ngi ci ahsanu bi léegi-léegi mu ñëw ci maxna tawhid wal iman firi wéetal yàlla ak gëm yàlla. loolu bokk na ca fa asaabahumullahu bima qaalu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika jasaa'ul muhsinin. kon ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ne mooy fay ñi ko gëm bil xayri wal mafaasidi mën naa firi loolu ndax fii wa dalika jasaa'ul muhsinin ay al muwahhidin al muminin. kon loolu mën na ko firi waaye baatub alxasan dana ñëw bi maxnaa al ixlaas maxnaa sellal man jaa bil xasanati falahu xasru amsaaliha. ndeke man jël nañ ci Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu mu ne man jaa bil xasanati ku wax ma laa ilaaha illa te sellal ko naka noonu waxe suñu borom bi lillazina ahsanul husna. jël nañ ci ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne lillazina ahsanul husna ay lillazina shahidu an laa ilaaha illa mooy ñi seere ne amul benn buur bu yàlla foofa ñooñu mooy ahsano gi. kon maanaa yëpp mën na ko jël maanaa tawhid gëm yàlla te sellal. kon ñi nga xamee ne gëm nañ yàlla tey sellal ñooñu la yàlla dafay bil xayri wal mafaasidi. gis nga alxasan dana ñëw bi maanaa ji maxal xayri ci maanaa mboolem lu baax lépp rabbana atina fi dunya xasana
wa fil axirati xasana bu njëkk gi bi maanaa ji maaxool xëyri ci wér ak wërsëg ak xam-xam maanaa xasana bu ñaareel gi àjjana la maa jaaka min xasanatin ay ne ko ibnu kasir firee maa jaaka min xasbin wa risqin min samarin wa farhin wa awlaadin xasana googu naataange wërsëg ci ay meññeet ak mbay ak ay doom baatub alxasan gi léeg-léeg mu ñëw bi maanaam janna loolu mooy lillasiina ahsanu xusna googu mooy ajjana kon gis nga ko hal jasaawul ihsaan ilal ihsaan baatub ihsaan gu mujj gi dañ ko firi ne mooy aljana baatub xusna xasan gi dana ñëw bi maanaam xafu te mooy jéggale inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan am na yoo xam ne al ihsaan googu foofu mooy jéggal nit ñi wal xaafiina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin xaamisan mooy baatu xasan gi dina ñëw bi maanaam al infaax fii wujuhil xayri nga xam ne kon ñi nga xamee ne sant ñeel na yàlla mi nga xamee ne mooy fay ñi jël seen alal di ko dépensé ci lu baax ci yoonu yàlla suñu borom dana leen fayee bil xayri wal mafaati ndekkee wa ahsin kama ahsana allahu ilayka ci suratul qasas aaya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar wa ahsin fi dunya na nga rafetal ci àddina di dépenser sa alal yi nga xam ne yàlla moo la ko jox ci anam yi nga xamee ni moom la gënee moom la ko bëggee wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin moom itam foofu lay dugg baatub alxasan dana ñëw bi ma na taa waltisaamu awamirillah te mooy topp yàlla jëfe ay ndigalam kon cant ñeel na yàlla bi nga xamee ni mooy fay ñi koy topp tey jëfe ndigalam yàlla da leen di fay alxayri wal mafaas da leen di fay ajjana ak bonheur bokk na ci yooyu in ahsantum li anfusikum ahsantum gu njëkk ga bi maana ataa waltisaamu awamirillahi subhanahu wa taala ahsantum gi ci des nag mooy fay ga ak yoon ba baatub al ihsaan alxasan dana ñëw bi maana an nasr wal fawz in tamsaskum xasanatun googu foofu an nasr la wal fawz in tamsaskum xasanatun tasuxum xasana googu mooy an nasru ala al aadai baatub alxasan dana ñëw bi maana raqa wa saxaati fi l maisa naataange ak yaatu ci dund bokk na ci yooyu suma badal naa makaana sayatil xasanata bokk na ci yooyu wa balawnaahum bil xasanaat ba tey baatub al xasan bi nga xam ne ahsano ci la jógee dana ñëw bi maanaa alxamalu saalih baat boobu di alxasan te ahsano jógee ca danañ firi bi maanaa alxamalu saalih te loolu mooy cant ñeel na yàlla mi nga xamee ne mooy fayee ñiy jëf lu baax alxayr wal mafaas moo leen di fayee ajjana bokk na ci yooyu suñu borom li wax waktub na fi haadihi dunya xasana ay as-saalih min al amal ci kii googu la suñu borom di waxee ci suuratu Rahd bi wa yadra'una bil xasanati sayyi'ati ay yadfa'una bil amali saalih as-sayyi' min al amal danañ jañ ci jëf ju baax nga xam ne foofu alxasana googu ci jëf ju baax la ñuy jañee lu ñaaw ci jëf yi ba tey sax baatub alxasan dana ñëw bi ma xam naa ak dikru tayyib wa sanaa jamil tàgg ñu lay tàgg ak kan diiraatoon yu baax bokk na ci yooyu li suñu borom wax ci Ibrahima wa aataynaahu fi dunya xasana nga xam ne yonent yàlla Ibrahima dañ koy tàgg fii ci àddina tàgg bu rafet di ko tàgg woo xam ne dafay def faaw baatub alxasan dana ñëw bi maanaa rahma bokk na ci yooyu li ma tastahjiruuna bi sayyi'ati qabla alxasanati bokk na ci yooyu kon baatub alxasan ñëw na ci maanaa alxuraan ci gëm yàlla sellal mboolem lu baax li jëf ju baax topp yàlla fay alaxira ndam ajjana naataange wërsëg yërmaande kon gis nga baat yëpp baatub alxasan da ciy ñëw kon
cant ñeel na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy fayanteeg ñi gëm yàlla tey salal tey jëf lu baax suñu borom mi nga xam ne mooy waaw cant ñeel na suñu borom mi nga xam ne mooy fayanteeg mooy fay ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te sellal tey jëf lu baax suñu borom da leen di fayee alxayr wal mafaas kon gis nga baatub ahsanu googu noonu mu ñëwee kon ñi nga xamee ne gëm nañ yàlla tey jëf lu baax tey sellal tey topp yàlla ñooña la suñ borom di fayee ndax ku gëmul yàlla suñ borom du nangu sa jëf di la fay ku sellalul da ngay ngisal suñ borom du nangu sa jëf di la fay ku jëf sa jëfoo ci topp yàlla suñ borom du la fay kon baatub ahsanu googu noonu lay taxawee comme noonu ma ko waxee kon alhamdulillahi ijaasi man ahsana mi ngi noonu ñu ñëw nag ci bil xayri lan mooy alxayri lan mooy alxayr baatub alxayri kooku nag gis ñu indi ne yàlla meeyoo cant yëpp yàlla ba mu nga xam ne mooy fay ñi jëf lu rafet ñi gëm yàlla te sellal tey jëf lu baax tey topp yàlla di jëfe ndigalam ay taram yàlla moo leen fayee bil xayri xayri kooku mooy lan ndax dana ñaar leen di fayee rek bil xayri wal mafaas dana ñëw ci bil xayri dana ñëw ci mafaas alxayri dafa am anam yu bari yu muy firi ci alxuraan alxayri dana ñëw di firi alal wa innahu li hubbil xayri la sadidun kooku xam nga xayri googu alal la ak isaa hadara ahadakum mawtu in taraka xayran baatub xayran googu foofu almaal la ma anfaqtu min xayrin fa lil waalidi wal aqrabin moom la almaal la wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum alal moom la ak yéen yu bari bari bañ a yaatal bañ a guddal moo tax baatub alxayr dana ñëw di firi al iman ndeke suñu borom li mu wax ne walaw alima la fihim xayran la asmahum yàlla bu fekkoon ne xam na ci ñoom ak gëm yàlla kon la asmahumul imaana ak nekkee wax bi suñu borom wax ne yaa ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min asra in ya'lamillahu fi qulubikum xayran yaxni imaan anam gi dana ñetteel anam gi alxayr dana ñëw bi wax na al islam maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitaabi wala almusrikina an yunassala alaykum min xayrin min rabbikum yaani al islam xayr googu l'islam lay firi foofu boo demee ci sootu xaaf mën naa xin lil xayri yaani lil islam nga xam ne mi ngi wàcce ci walid ibnu maqira mi doon tari ibnu axihi ngir mu jébbalu baatu alxayr dana ñëw bi max naa afdal maanaam sax min ayatin aw naati bi xayri minha ay anfaxu lahum wa afdalu lahum loolu foofu rek danañ indi loo xam ne moo ko gën ëpp njëriñ wa qul rabbi ixfir warham wa anta xayru rahimin ay afdalu rahimin loolu yooyu bari na ak am anna xayrun min hada allati huwa mahin bi maxna afdalu min hada baatub al xayr dina ñëw bi maxna al aafiya te mooy jàmm wa in yamsaska allahu bi durin fala kaasifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi xayrin yaani bi aafiyatin baatub alxayri dana ñëw bi maxna al ajru te mooy yool nekk suñu borom wax lakum fiha xayrun yéex ne lakum fil badni ajrun baatub alxayr sax dana ñëw bi maxna ab taam rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun alxayru dana ñëw bi maxna alsafaru walganimatu fi lqitaal warada allah alladina kafaru bi xaysihim lam yanaaloo xayran kon gis nga alxayru ñi gëm yàlla cant ñeel na yàlla li nga xamee ne mooy fay ñi rafetal moo leen fayee wér moo leen fayee alsafar wal xanima moo leen di fayee ab yool moo leen di jox jàmm yooyu yëpp mën na ko firi mën naa firi al islam kon yooyu yëpp day ñëw ci baatu alxayr bi nga xam ne mooy firi bonheur
gis nga baatub alxayri mi ngi noonu alhamdulillahi jaasi man ahsana bil xayri cant wala mboolem xaaji ñeenti cant yi ñel na yàlla mi nga xamee ni mooy fay ñi gëm yàlla tey sellal seen jëf tey jëf ju baax suñu borom moo leen fay alxayr baatub xayri googu ñëw na ci alxuraan ci lu toll ci téeméer yoon ak juróom-ñett fukk la ëpp nag kilim ñëw ismu lay doon nekkee daalika xayr lakum ci juróom-ñaari barab rek la ñëw doon fi'lu nekk wa rabbuka yaxluqu ma yasaw baatub alxayru nag ci cosaanul luxa dafay tegtale alal atfi wal mayli ci cofeel ak jéng nga xam ne foofu alxayru mooy di du charri ci luxa mooy safaanu lu bon lu ñaaw kon mu ngi noonu ba tey sax ci maxanaa loxo boobu cosaanu maxanaa loxo boobu moom la njaafa bi naan rajulun xayrun ay faadilun mooy nit ku gën suñ borom mooy fayee ñi nga xam ne dañoo rafetal gëm yàlla di sellal tey jëf jëf ju baax sun moo leen fayee la gën waxaat naa ko sànq baatub alxayru tur la ci turu alal gis nga sax fas sax dangay ko tuddee alxayru ngir la ci nekk ci alxayru waaye nag bu dee ci ak taxriful istilaax yi ci baatub alxayru mooy lépp loo xam ne nit ñi dañ koo xemeem rek di ko bëgg rek loola mooy alxayr kon cant mboolem xaaju cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne ni mooy fay ñi ko gëm tey sellal tey jëf ju baax tey topp yàlla di jëfe ndigalam suñ borom moo leen fayee loo xam ne ñëpp danañ ko xemem ñëpp danañ ko bëgg kon baatub alxayru gi mi ngi noonu alxayru nag dañ koy boyal ci ñaari anam benn boo xam ne xayrun mutlax la nga xam ne ñëpp a koy xeemeem ñëpp a koy bëgg ci anam gu mën a doon nekk sàkku nekk ajjana ñaareel bi nag am na xayru boo xam ne nisbi la nga xam ne mën naa am lu baax ne ca safaan ba nekk ci comme alal dana baax ci ñenn ñi waaye dana doon aw ay ci ñenn ñi baatub alxayri nag ñëw na ci alxuraan ci ñaari anam benn bi mu nekk ismu nekk suñu borom wax gi mu wax wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri ñaareel ba mooy an yakuna wasfan ala taqdiri siqati af'ala nekk suñu borom wax gi mu wax wa an tasuumu xayrun lakum ak suñu borom wax ne watazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon baatu alxayru bi nga xam ne mooy jàkkaarloog sar rod na ci alxuraan nekk fa man yaxmal misqaala darratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin charran yara ba tey baatub alxayri ñëw na jàkkaarloog baatub addurru ci alxuraan wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi xayrin kon baatub alxayru gis nga mu ngi noonu dana firi sax alxubatu bi nga xam ne mooy kàttan ahum xayrun am xawmu tubahin ndax ñoom ñoo gën a ëpp doole wala ñoo gën a tar min xawmu tubahin kon dana ñëw sax moom baatu alxayri di bax na jaamu yàlla ak topp yàlla wa awxayna ilayhim fi'lal xayraati baatu alxayr dana ñëw bi bax na xusnul xaala nekk suñu borom bi li mu wax ne inni araakum bi xayr nga xam ne yiw àddina yëpp da ciy dugg nga xam ne kon day mel ne fii sëñ bi day wax ne cant ñel na yàlla mi nga xamee ne mooy fay ñi gëm yàlla te topp yàlla tey jëf ju rafet tey jaamu yàlla dana leen fayee yiw àddina yëpp wala ma faas nag soog a ñëw nga xam ne kon da leen di fay ci àddina fay leen ci àllaaxira baatu ma faas
nga xam ne mën naa tegtale àjjana kon mën naa am maxnaa boobu nga xam ne bil xayri gi ci àddina la wal mafaas doon ci àllaaxira ndax alxayru mën na yiwu àddina yëpp mën na caa dugg alal zinatul xayaatu dunya raqsu sihri lépp luy xayraat dunya rek mën na caa dugg kon yooyu yëpp mën na caa dugg ba dugalee sax ñu bokk ca mu fay leen ñu bokk ca ñey gën ndax baatub alxayr dina ñëw bi ma xam ne at tafdil ulaayika hum xayrul bariati te mooy ñi gëm yàlla dëgg-dëgg gëm mooy ñi gën ci mbindeef yi kon gis nga baatub alxayr mi ngi noonu kon ñi nga xamee ne gëm nañ yàlla suñ boroom gëm nañ yàlla tey jëf ju rafet tey topp yàlla ñooñu suñ boroom moo leen di fayee xéwalu àddina yi moo leen di fayee bonheur kon yooyu yëpp baatub xayr bi da ci ñëw xam naa bu ñu ko toppee mën naa gudd waaye baatub xayr googu mën nañ ko yemale foofu kon ñu ne baatub alxayr nekk baat yu bari ci baati alxuraan pour ñu xam maanaa bi il faut ñu xam maxrifatu siyaaqu ëllëg si war a def fii ñu xam circonstance yi mu wàccee ndax dafa bari li muy firi kon mbooleem xaaju ñeent cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy fay ñi gëm yàlla di sellal di rafetal seen jëf moo leen di fay ñu am alxayr te mooy yiwu àddina wal mafaas ak ajjana baatu mafaas kon nañ ci ñëw lu tax ma ne ma firee ko baatu ajjana alhamdulillahi alladi yujaasi man axsana bil xayri wal mafaasi nga baatu mafaas googu bi ma xam ne alfawz mooy texe rek baatu mafaas alxuraan indi na ko sëñ bi uslub bi muy indi ci xasida uslubul quran la baati alxuraan la indi inna lil muttaqiina mafaasan moo tax mu ne alhamdulillah yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi moo tax bil xayri ma jëmale ko ci yiwu àdduna ak bonooru àdduna bi yëpp wal mafaasi nag ak bonooru alaxira te mooy ajjana kon sant mboolem xaaju ñeent cant yi ñeel na suñu borom mi nga xamee ne mooy fay ñi gëm yàlla tey sellal tey topp ndigalam tey jëf lu baax ñooñu mooy allazina ahsanu suñu borom moo leen fay xayraat dunya ba noppi nag fay leen nag ajjana ndax inna lil muttaqina mafaasan almafaas mooy nga texe nga tuufu ci mboolem li nga bëgg alfawsu mooy astaghfiru bil xayri ma husuli salaamati nga am bonheur ba noppi nag ànd ak mucc inna lil muttaqina mafaasan boo bëggee gàtt daal fi ne ko ajjana rek ndax boo demee ci alxuraan da nga fekk inna lil muttaqina mafaasan sëñ bi ne alhamdulillah yujaasi man ahsana bil xayri wal mafaasi mafaas googu mooy ajjana ay makaanu fawsin fil jannati bi mu waxee loolu daa firi baatu faws gi moom alxuraan ne hadaa'iqa wa ahnaaban wa kawaahiba atraaban waaw loolu la firi baatu mafaasan nga xam ne baatu alfaws dëgg-dëggam mooy as-safaru bil matlub wan najaatu minal marhub nga am li nga bëgg mucc ci li ngay ragal kon almafaas mooy as-safaru bil matlub wan najaatu minal marhub ni ko Abu Jaafar ibnu Jarir rahimahullah waxoo ne lii nag mooy maxnaa bi ci aslu bi ni ko ñu waxee nee na baatu mafaas mooy ajjana yi nga xamee ne moom la suñ borom tudd xéewal yi ci am ba mu ne indi leen mu texe mafaasan xéewal yi nekk ci ajjana la tudd kon nga xam ne mafaasan googu mooy ajjana moo tax mu ne hadaa'iqa wa anaaban wa kawaahiba atraaban wa kaxsan dihaaqan laa yasmahuuna fiihaa laxwan kon gis nga yëpp mi ngi wane xéewal yi ne ci ajjana kon baatu mafaas googu kon mooy ajjana rek kon fal hadaa'iqu llati sakaraha allahu azza wa jalla wal ahnaaba tafsiran li haadihi mafaas moo tax ibnu abbas radiyallahu anhu ak baxaak ñoom firee ko loolu ajjana
ndax léeg-léegi ñu firi dara bil maxna léeg-léegi ñu firi dara alal lafs wa tafsiru yaati alal maxna wa yaati alal lafs fii nag boo ko firee mafaas àjjana dafay dikk alal maxna ndax inna lil muttaqin mafaasan adaiqa wax naa ban al adaiq badal min al mafaas yi kon foofu doy naa yem ci wàll googu kon suñu bëggee tënk bay daal dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa mooy sant boromam ci tàmbale xasida gii nañ mbooleem xaaju ñeenti cant yëpp wala buñ bëggee résumé buñ bëggee tënk bayit wi mooy Sëriñ Tuubaa mooy sant boromam ni yàlla maa ngi lay sant yow yàlla yow mu yeyoo ñeenti cant yëpp cant gi ngay sant sa bopp yaa ko yeyoo cant gi ngay sant jaam bi yaa ko yeyoo cant gi la jaam gi di sant yaa ko yeyoo nekk cant gi ma lay jant ci bopp xasida gi waaye cant gi nit ki di sant moroom li sam yaa ko yeyoo yàlla moomu nga xam ne nag yàlla képp rek dong moo yeyoo cant googu loolu Sëriñ Tuubaa yàlla moomu nga xam ne nag mooy faye ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey sellal tey jëf lu baax ñooñi yàlla moo leen di fayee yiwu àddina ba noppi faye leen ajjana kon lii mooy li ma doon indi rek ci bayit bi tey kon soo xoolee ni sëñ bi tàmbalee bayit bi rek da nga ci xamee ne sëñ bi da cee fas yéenee fay wala wane fayuk ñi koy liggéeyal ndax xasida gi mu ngi tudd haza jasaawul ihsaan lil xudaam mu tàmbalee bayit bi lii kon day wane ne kon mi ngi bëgg a tàmbalee wax wala mi ngi ñaanal ñi koy liggéeyal loo xam ne mooy doon fayuk seen liggéey boobu kon xasida gi mboolem njariñ yi nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa wala pay gi nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mën nañ koo déggee ci biir xasida gi man too xan aw ma foo man kon lii rek lañ doon tënk ñoo ngi jéggalu ñëpp di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu